métier bi moom 2017 laa ko jàng waaw mais voyagé woon naa tuuti ñëwaat bu ma commencé waate fii moom 2010 laa commencé fii taabal waaw def cantine 2013 2016 mu ubbi place bi nii. waaw ci biir état urgence bi moom amoon na ay manquement tuuti waaw presque xam nga fii ay lieu de étudiants la étudiants yi ñoo fi ak étudiantes yi ñoo fi gën a logé ñoom ñi si bëri dañu ñibbi woon waaw loolu moo taxoon ñi nekk si banlieue tamit ñi doon ñëw waaw seen ñëw bi wàññeeku na woon na tuuti wàññeeku na bu baax a baax mais instant yi nii moom macha allah mu ngi normal zéro problème mu ngi mel comme nu mu meloon macha allah vraiment. waaw man damay defar dalli góor comme yii ak dall jigéen dallu xale daanaka bépp xeetu dal rek ñu dañ koy defar talon ak rasé ak nippier marakis mocassin babous waaw lépp lu xeetu dal rek ñun dañ koy defar. waaw bu njëkk moom Chinois yi xawoon nañu sonal tuuti balaa ñuy nand système bi mu ñu concurrence ak ñoom mais bu ñu demee ba ci biir waaw xam nañ ni ñu concurrence ak ñoom ndax ñoom dañu doon sàcc suñu modèle yi di ko pirate léegi ñoom tamit modèle bu ñu génnee rek ci saas yi dañuy jël modèle bi kii ko dafa bu mel noonu teg ko ci marché bi parce que les commerçants yi ñu ngi ñuy jàppale gouvernement bi moom amul benn jàppale bu ñu jàppale mais commerçant yi mag yi ñu ngi ñuy jàppale matériel bu Chinois yi defar rek seen dal rek ñoom matériel boobu teg dañuy defal matière yooyu indi ñu defar comme dali boobu nekk teg te suñu dali bi mooy gën a yomb mooy gën a garanti am dali Chinois yi ñuy wax dafa yomb ñun suñu dali moo gën a yomb dali Chinois parce que ñun dali Chinois buy jaay 1500 boo ko solee une semaine mu yàqu ñun bu ñu la ko jaayee 1500 nga sol ko 6 mois kon suñu dali bi moo gën a dëgër moo gën a yomb waaw moo gën a yomb moo gën a dëgër damaa nekkoon fii ak sama yeneen gars yi avant 2017 yàlla def ñoom ñu dugg si yàlla jàppal leen ñu dem si Espagne du dem si gaal yi ma def tuutu waaye amoon moyen pour mën a dem waaw léegi nag ma xool ne su ma toogee nii rek su ñëwaatee nii lañ may fekk kon il faut mu ut beneen pexe ginnaaw li mu bëggoon antuwul il faut mu changer beneen doxalin léegi ci laa dem jàngi métier pour améliorer liggéey bi parce que réparer rek loolu laa doon def te réparer am na âge yoo xam ne boo fa toll ne dootoo mën continuer di ko def waaw il faut nga am métier waaw loolu moo tax ma jàng métier te damaa bëggoon def commerçant tamit daal parce que daal laa mos a xam réparer daal la cirage te balaa ngay mën a jaay daal la nga am si li nga bëgg il faut nga xam ko il faut nga jàng métier bi waaw loolu moo tax ma jàng métier bi waaw. fii laa ko jàngee dafa am ku baax ku tudd Siré si moom laa dem expliquer rek waaw mu ne ma waaw am problème boo ñëwee incha allah fii mu de neexul de il faut nga muñ waaw. ma nekk foofu yàlla def yàggum foofu sax parce que daf métti woon trop temps boobu daf métti woon loolu yàlla yàggum foofu mais alhamdulilah parce que bi mu fay dugg dama ko bëggoon mu mun sam xel lépp ci laa ko def waaw moo tax yàlla jàppale ma ba génnee. ñun fii prix bi 1000 francs la commencé waaw 1000 francs 1500 2000 ba 5000 ba 10 000 waaw man moom jaay mu dal bu ëpp 10 000 non. waaw fii moom loo am rek boo ñëwee am dalam loo mënta am boo ñëwee am dalam waaw. cuir ak patin yi kawus lees la ñuy wax selpa waaw ciment cuir ak col waaw ak col yooyu yëpp daal laam couture yi xam nga loolu la quoi dañuy liggéey lu bari dañu utiliser lu bari. yooyu yëpp dañu koy importer amul benn matériel bu ñuy liggéey fii boo xam ne fii lañu ko defee amul mooy cuir bi ak lépp amul lépp dañu koy exporter. loolu moo tax moo ñu sonal sax dafa seer loolu gouvernement bi moo waroon wàññi bu bagage bi dugg moo xam ne lii waa doomu réew mi ñoo koy liggéey wate am ñu concurrence mu yombal dugg bi mais dafa seer lool léeg-léeg nga jënd matériel lépp teg liggéey pare nga liggéey dali une semaine nga xool li ngay jam si une semaine bi vraiment lu ndaw la daal lu ndaw la waaw. waaw léeg-léeg am ñu ñëw nga xam ne ñii moom amuñu liggéey soit dañuy jàng mbaa leen ñu proposé dañu bëgg liggéey ñu am lu ñu indi tuuti waaw nga leen di jaay dem ba ci biir ñu amay client te amuñu moyen pour jënd livrer client yi ndax client yi commencé nañu bëri léegi nga jox leen bagage au lieu bu ñu demee jaay ñëw mais dañuy dem leble parce que seen xarit la ñu doon dañu am si ñoom confiance bu leblee nag bu ñu ko fayul moom du la mën a fay te bi nga koy jox waxante woo leen loolu waaw te tamit da ngeen yàgga ba nga xam ne yow doo ko mën taxaw moo tax suñu xaalis yi bëri day nax saa yi si loolu waaw dem na sax ba léegi dañ ko arrêté sax dama ko arrêté carrément xanaa kay ay benn ñaar dalli ñett yooyu mais comme ni mu doon def avant ak gis ni kii rek mu bëgg a liggéey amul mooy lu mu liggéey nga jàppale ko da nga si mujj am ay jafe-jafe waaw léegi dañu mujjee arrêté loolu lépp da ngay am jënd nga dem jaay
waaw soo amul moom nga xool mais comme ni ñu def moom dañu ko arrêté moom parce que dañu lay wóolu lebal la yow nga dem wóolu ñeneen lebal leen ñoom bu ñu la fay doo ñu mën a fay ndax amoo moyen su boobaa day kii waaw bu baax sax bu baax comme nu mu doon mel avant corona bi vraiment macha allah kay xanaa kay étudiants yi ak étudiants yi rek lañu namu tuut ndax ñoom instant yi jànguñu dañu ñibbi mais ñoom tamit ñëwuñu waaye ñu ngi yónnee ay xaalis ñu leen di yónnee ay bagages. waaw corona bi moom bi mu ñëwee muy Covid 19 bi dafa metti lool sax ndax clients yi moom ñëwatuñu parce que frontières yi dañ ko tëj dem ak dikk bi dañ ko tëj donc kon corona bi moom wax dëgg yàlla moom dafa faagaagal moom maanaam secteur artisanat moom daf ko faagaagal ba mu dee complètement te it soutien bariwu ci parce que bu dee ñun ñi nga xam ne ay cordonnier lañ gisuñu kenn ba waaw suñu ministre moom wax dëgg yàlla waaw suñu ministre Dame Diop moom mi nga xam ne mooy ministre de l'emploi et de la formation professionnelle moom wax dëgg yàlla ñëw na fi seet suñu jéem a xam ci yan jafe-jafe la ñu nekk waaw loolu it rafetlu nañ ko lool wax dëgg yàlla mais nag sincèrement des na quoi des na lool parce que état bi moom waaw bi mu ñëwee nag wax dëgg yàlla wax nañ ko suñuy jafe-jafe ba mu dig ñu benn rencontre bu ñu war a def ak moom ak seeguñu ci non amagul mais mi ngi ci yoon amagul nag wax dëgg yàlla parce que moom it dafa chargé woon trop mais nag mi ngi ci yoon xam naa rencontre boobu moom dana am parce que yaakaar naa ne lu mu ñu dig dana ko def waaw sincèrement parce que moom mooy suñu ministre tutelle te am nañ ci yaakaar bu baax a baax mais nag Covid bi moom laal nañu laal goo xam ne moom metti na mettiwaay boo xam ne jéggi na dayoo moom sincèrement dañoo mënta yuuxu rek mais kon yuuxu nañ bu yàgg non changement moom amagul parce que maanaam ñun li ñuy liggéey nga xam ne li ci ëpp sous raison bi ñoo koy jënd frontières yu ubbeegul comme frontières yu ubbeegul nag daanaka waa réew mi rek ñoo fi nekk te waa réew mi sax dese nañu comprendre maanaam consommer local bi dese nañ ko comprendre te dañ ko war a comprendre ndax nit ki amul lu dul réewam su fekkee day jëggaani loo xamante ni waa réewam dañ koy defal loolu moom ma ngay suuxal waa réewam si boppam surtout nag artisan bi population bi dañu war a yeewu gën a yeewu xam ne maanaam lépp lu ñuy jëggaani muy dàll muy ceinture muy lépp loo xamante ni dañ koy jëfandikoo moom mën nañ ko defar fii ci réew mi te ñu ngi koy defar fii ci réew mi nu mu waree nu mu jaaree yoon loolu nag population bi ci boppam ñoo war a consommer local bu ko defee réew mi jëm kanam xam nga concurrence bi moom jafe-jafe bi dafa jéggi dayoo parce que jéggi dayoo gi mooy bu dee chinois yi la li ñuy liggéeyee ñoom si boppam daanaka nu mu leen neexee lañ koy dugalee ci réew mi noonu laa ko mën a gisee parce que yombaay bi laa gis ba pare produit yi nga xam ne moom la ñuy jaay baaxul loolu moom ñëpp a ko constaté seen dàll yi baaxul seen saag yi baaxul seen ceinture yi baaxul da nga koy teg sa néeg sax muy xeeñ boo xamante ni da ngay obligé génne ko weer ko si naaj wi te boo ko tegee si naaj wi dafay kii quoi dafay yàqu loolu moom ñëpp a ko constaté moom nekkul lu ñuy inventé nekkul lu ñuy xeexe déedéet lu réel la loo xamante ni lu am la produit yi nag ñun yi ñuy liggéeyee moom wax dëgg yàlla yi ci ëpp cuir la ak simili cuir defaruñ ko nag yi France lay bàyyeekoo Italie Espagne ak États-Unis ak dëkk bële waaw yooyu côté Europe bi daal li ci ëpp foofu lay bàyyeekoo quoi matière première yi moom matière yu baax la sincèrement surtout cuir bi te dañuy liggéey lu am solo di liggéey lu mucc ayib wax dëgg yàlla buñ ko tegee da ngay yaakaar ne maanaam machine moo ko defar te demeewul noonu ay loxo kese ñoo ko defar ñooñu nag ñu jara jàppale lañ secteur bi ñu nekk moom wax dëgg yàlla mine de diamant moo fi nekk mais nag état bi daf ci war a dugal loxoom bu baax saytu ko daf ko war a saytuwaat bu baax a baax ndax mën na développer réew mi développer boo xamante ni bii kenn yaakaaru ko woon te mi ngi nelaw man li ma naan c'est un mine de diamant kii d'or nga xam ne benn pelle rek mën na ko yee ñëpp jariñu ci mu développer Sénégal li ñuy wax mbay mën na développer Sénégal dëgg la waaye à partir de mbay boo fi génnee artisan bi dara dootu fi des mbay mi ak napp bi ak artisan bi su fekkente ne ni jàppale nañ leen seetaat niñ koy doxalee maanaam saytu ko diagnostiqué ko wax dëgg yàlla su boobaa réew mi dana jëm kanam quoi parce que sincèrement maanaam mën na jël emploi boo xamante ni bii maanaam bu mucc ayib la
waaw boo xamante mën na xeex ci emploi loo xam ne bii dana dem ba maanaam wax dëgg yàlla comme ni ko France di defee ay 14% ay 2% ay 5% ainsi de suite yooyu ñooy am ci maanaam taux de pourcentage bi ci wàllu wut liggéey quoi man noonu laa gisee. waa xam nga dafa am loo xamante ni bii ñun mënaluñ ko suñu bopp mooy état bi ci boppam ñoo ñu war a encadrer maanaam wutal ñu site boo xamante ni bii daf koy aménager ba mu baax jox ñu ko ñu koy fay loolu état la war état moo war a xool ne secteur bii mën na développer wu mu dugal ci loxoom xam ne ñu xarañ ñoo fa nekk mu jéem leen a encadrer wutal leen site bu baax defar ko aménager ko ñooña suqali Sénégal loolu la état war a def mais daa am loo xam ne ñun mënuluñ ko suñu bopp mën nañ nag di góorgóorlu ci suñuy propre moyen mais dafa am loo xam ne soo ko bëggee développer mu nekk ay industrie état daf ciy dugal loxoom sinon du dem sinon nii rek la ñuy dundee quoi regroupé wu bi loolu yëpp moo ko waral parce que ku amoon da ngay dem ak sa bopp mais dafa am loo xam ne état la war lii corps de métier la boo xamante ni bii waxuma la dara mais bu fekkente ne da nga ko seet en Europe c'est des milliardaires ñoo ko yor pourquoi pas ñun te ñooñu seeni état ñoo leen xàllal yoon ñoo leen encadré ñoo leen jàppale bu fekkee machines yi ñuy wax machines yi dañ koy jënd quand même xaalis dong lay jar man su ma amoon tey xaalis damay jënd ay machines yi monté jënd machines yi dagg jënd machines yi nga xam ne ñooy defar design yi mais nag su fekkente ne loolu amul ñuy copier ci ñi nga xamante ni bi ñooy occidentaux yi nii rek la ñuy dundee loolu nag état la war moo ko war a diagnostiquer xool ñii naka laa leen mën a jàppale ba ñu génne ci secteur informel bi jëm ci secteur formel loolu état la war ñun nag liñ man mooy jàppale ñu lii lañ am lii lañ mën waaw indi suñu compétence wane ko indi suñu xam-xam teg bu ko defee nag wax dëgg yàlla locomotive yi nga xamante ni ñoo koy jëmale ca kanam loolu moom état la war sincèrement